sama dom jeyna batal bi nga maye won yow jamono di ñuy wax joge na kër jëkëram sama kër ni jaay jaga ca ki mu jotel nak moy yaayu jëkër nana sa xex am ci te tamit bamu amé yaayu jëkër ji dafa taxaw na jëkëru jeyna batal fasel sa jabar bu tax mu dak la lo def dam ko jotel yaa tax mu dak man si lan la lu xew nena man ak yow dañ koy complo nga ñoo ci agne bu togg agne taw ak mako dara dam ani no gay bo ba tay ma nga do netuway sama dal est ce netuway nak ani mu ano waaw no gay waxu ñu leen gay luñ may wax yeen gay dak nañ ko jeena ba mo tax ma dem sal genné ko sax si jeena ba lu jugé yow fo dekk ngay la dekk ngay ki nga tax ni xam nga fan la jëm xamul fi kenn yag na fi ci kër gi amna fi ay ané xamul kenn nga bëgg xel ben jour ak jour au lendemain nga dakh ko muy taxawal su mbéddu Dakar mais do mu wax ban raison motax nga dakh ko xana yow dekk woné awma ben compte bu malay rendre ah dakk na ko c'est fini sa appartement be ngay iri gaay ñuy reggaeton ak ritambalé di lambada fi Sénégal dara du fi umpe yow lan la pardon Hé, ana mom xalé baangi ci bir tolok juma tiam nulok mom seen ñuulay seen taxaway ma da xalé di dënd légui tiam mom lan lay def ci bir umu xari dama bëgg nga xamne man ragaluma suma la ragalon duma soné ci stationnerie bi ñew dugg ci ak numa néké sama kër jakkar nok yow la wax la ni ma la gëna bañ sama kër nga né na nek sa digg xol sa digg la ñew sama kër nak na nek sa digg la jakkar lox man dima yuux umu xari ma ko def door duma la ko may ma tay ma def ko ma ñew sa bir kër te suma nexé yegg sa kaw lan marim bafa mu la ma ciocio Pété Pété, ce mercredi, à partir de 19h30, sur YouTube Yvonne Prod Sénégal.